بسم الله بورد علي وخنا لاست ما كيصال دي وخنا تليفون على وخ ليبراسيون لي كان بريزيدان ما كدي واو تي لو جمنا تي والو دخو نيوخ تو بارتي ديموكراتيك سنغالي بوبي نانا جن لا سيري بيرسون بيرتربي سا سومي مالكو وخ مالي لن لاجي ميغا خامني كون نانا نكو عمل في تي لكارو نجا جيل جوب دوما باي كين دي تي اندي كون اي غالان كور ولا بوك ديكو ياخ بريزيدان تي تربين يلي كاي ني لي دا لا لول دا اك والو مانيفيستاسيون مالي لا بولين ني خيلالي وخني مانيفيستي فولين ني way nak day fekk kon sommet bi dal di jeex ñu dal di leen jox nak manam ay xal yu leen neex di ay boulevard le populaire ne terre bi nga xamne nak manam kon terre nañ leen ko tay manifestation 21 novembre gi waaw Macky Sall na gëna taral dogal bi nga xamne kon gouvernement ba jël na ko tay waaw parce que cor marem fay neex duñu nangu kon ben yoon ay perturbation ño xamne kon nañuy jema kon jaxal rew mi ak lu ni mel tay doxu ñoxtu Abdoulaye Wade goge Macky Sall ci tribune yene kay ne Abdoulaye Wade mom lu ko neex def waye gis nga ñeneen ñax dedet waye Abdoulaye Wade fi yëkëti won ciowal ArcelorMittal gade le populaire ne gis nga ciowal ArcelorMittal goge président Macky Sall neena ñi nga xamni daan manam kon ñom ñoy wax lu jëm ci walum guerre mbirum corruption war nañu jël kon seenu responsabilité ma seuk daldi indi nak manam kon ay firne ci lolé nga xamni kon mom lañuy wax kor marem yamu ta parce que président ci laste Abdou Diouf tal kilifa la kilifa deug la neyu cheikh la Abdoulaye Wade nak la ma xam ca mom moy nit ku yewen la ku bax la yi duma fi nek mu diko sefil ay teñ manam kon diko waxal lu bon dedet parce que nak dama ko mësona japp ni sa bay Macky Sall yamu ta parce que neena marem fay nak moy soxnam waw président Macky Sall neena bokku na ci jigen ñi ñek dug ci parti APR daf may motali nak daf may motali yere kaagi ne mom président de demb kon ba muy ñew ci ndaje momé ak journaliste ya waw mo dawalal bopam autom de waw waw mané la yamu ta parce que gis nga nak ndaje momé bu amé dal nañ ko gërëmé ki di Amadou Makhtar Cissé directeur de cabinet ak ya xam bay secrétaire d'état waw dama né la ndaje ma kon lañ fa jotta nan ak yoyé Macky Sall bam né daf koy fay journaliste ya dañ ko dédiat ñin ñoo lay invité ñoo koy fay monsieur le président ñom journaliste ya directeur fa né Macky Sall nak na ko lèr né ndaje momé Dakar lo wul won ak presse sénégalaise bi dé journaliste ci réew mi dédiat Macky Sall ñan la Dakar lol dem Cherno Tala Las Mamoudou won enquête Alsan Sambou Diop Mamoudou Ibrahim Kane Group Futur Media Issa Sall Nouvelle Horizon Cheikh Cham Soleil Massamba Mbaye Dé Media Ibrahima Lissa Fay Presse Afrique Maymouna Ndour Fay 2S Omar Seck RTS Baye Omar Gay Sud FM mané len ndajama le quotidien nekkuñu fa won le populaire nekkuñu fa won libération nekkuñu fa won direct info nekkuñu fa won le témoin nekkuñu fa won wal fadjiri nekkuñu fa won c'est le web nekkuñu fa won Dakar Actu nekkuñu fa won yéne ka gi né yow nan nga mëna waxé comme presse sénégalaise taskatu xabar yi nekk bi réew mi té bo la wo ci groupe wal fadjiri té aduna bi yépp xam nañu né groupe wal fadjiri bokku na tax la tax ñu nan presse privée fi ci Sénégal waaw nan nga mëna waxé kon internet presse en ligne té bo la wo ci sénégal té xam nañ lan la nekk ci classement ba Mamatar Gaye ci tribune yéne kay né marche PDS bobé dal waaw dañu ko wara autoriser da wara wone né kon suñu démocratie nga dundu deng ay de sugu ci direct info gay nak pikine nga waaw néna dégg na ay de mbot muy wo ci gene yi talata ndeer Amadou Diara it néna nañ leen xex ay de sugu né Amadou Diara mom lama koy xamal moy wa pikine ngoy xaar Amadou Diara nak lama koy xamal dal moy né dégg ni sow nani dégg ni sow ndaw pikine yeen koy xaar parce que li ñuy wax ni lé du waxu mak ay de sugu may wax ci may kaddu dé téré sey ci laaf né xam nga Abdoulaye Wade mom lu mu narona dé kana bu xolé ci Abdou Diouf rek wara tek lepp mu sedd guuy manifestation bi lé Sidi Lamine Niass ci manifestation bo bé ci grand place néna man Sidi ma ngi wo sama xarit yépp di wo sama Amdi Jammi képp ko xamni kon gëm nga dal manam li may def na nga xex lu jëm ci walum injustice ñaar fukki fan ak ben ciorok novembre gi le meeting ba bu dé dañu ko téré na nga dik dëng té bis bo bé man Sidi Lamine Niass Moustapha Niass kon lay ab xéram ba taxaw ci place tahrir tahrir 2 tahrir numéro 2 waw yéne ka gi né dañuy bañ Aline Badara Cissé dal di nek cédé ci atté bi nga xamni kon mo wara dox ci digënté mi mi touré ak ay avocat Hissène Abré est ce que Aline Badara Cissé mi duñu ko fal ci alxamis gi di ñëw président sa ngi yëngu dé primature ta ma nga yëngu dé déclaration de politique générale ba suba la libération yéne kay né tay ma wax léen na kan moy Mohamed Ndion waw waw mané le journal bi kon jaar na ci ndawam enfant sam jaar na ci ay jafé jafé yo xamni kon Mohamed Ndion dundu nako ingrédient yi suñu premier ministre bi mësa dundu ay cédé ca mom li laqu ca mom ak la fën ca mom Mohamed Ndion mi premier ministre waw moy del sey kawara sey daw kay moy mañu jom sous marte italie libération yene kay ne boudé amna ko xamni dal bo sagane dana dem takarama atta kat ba mané la mañu jom sous la njital menes direct info né mané la ay téméré téméré ci ay doomu adama jëndon ay billet 100000 francs ci corridoram bi samedi ji ñu genn ni lé ñu bloqué lon kon ci biti muju ñoo dugg té mo né dag nañu kon ay ticket ha mala ko té
demoni sa sal ba fessul wonte bir de yene kagi ne ñin dal en tout cas kañta jokol waaw dag na tikem 100000 francs dugul te neena mbadi job kon mo joxe ndigal la te nekul ne bi nak muy bu dëkk de bañu do def li de yag na ko def te li ay mbirum arnaque la satte la lo upp na touru trop c'est trop li dal mo tax kon tay ji ci altine ji ñin danañu porter plainte mbadi job su jabotuk malapi tamit porter nañ plainte de sud quotidien ne ci kolda lalul doy war li xewé parce que ndaw si bi malapi touré waaw dañu xam le ne manam kon fatuna deena xam lay ne ambul won ambul de waye ca bir morgo ba la juré dom allahu akbar la ilaha illallah manela ñaar fukki waxtu ak ñet 23 heures de temps dina bañu xam le ne kon ndaw si kon deena te xamuñ lu ko ray te ambul ndaw sa kon te la jur ca bir morgo ba la ilaha illallah njabotam nga nak neenañu danañu porter plainte yag na gis te sway li li nak moy tetes wala bok retes aladi ciowal hôpital yi di kat kon duma ci débat dama na la aladi